kon ñi ngi am Ahmed Cissé bu baax a baax abonné leen Tektal TV Ahmed Cissé kii di Sadio Mané ak jafe-jafeem yow lan nga gis moom mu delluwaat Liverpool mooy ngëneel wala lan nga gis ci jafe-jafe parce que dégg naa ngay wax ne moom dafa mel ne def na erreur quoi mais nan la mën a defaat ba Sadio Mané taxawaat dellu jëli ji ballon d'or yeeg yooyu. dina jafe parce que football au niveau dafa changer équipe. changer ligue. changer culture. benn ñaareel ba mu ñëw tombeek mu gaañu. ñetteel ba ay at a ngi ñëw ci Sadio Mané. ñeenteel ba équipe bi am problème dàq entraîneur bu doon gagné kim indi 3 matchs amagul victoire. ñeenteel ba mu am problème ak mbokki nit ku ñuulam ci wàllu racisme. ay anciens joueurs alamaan ko dégg naa 500 000 euros. bu dee dëgg la dama ko lire rek xaw ma ci dara. donc lii yëpp ci benn nit psychologically dafay métti. te bul fàtte na réew mi Sadio Mané dëkk ci côté football international bëriwuñu influence. parce que fu ñuy décider football ci Europe ñaata sénégalais ñoo fay toog néew na. këlee allemand la. ak sénégalais mais mu choisir allemand donc am na privilège. ba pare bul fàtte ne bi ko Bayern doon jël xale bu xewoon la moom mu bëgg a ñëw Bayern ba dafa siisu am problème kóllëre googu ñu ngi koy sàmm. mais bu ñu respecté woon Sadio Mané comme ballon d'or africain comme gagnant Socrates 2e joueur du monde ancien premier buteur di Ligue Angleterre ancien champion d'Angleterre champion d'Afrique du demee nii bu fekkoon ne nooya la ak kii duñ ko réglé ci média te duñ leen amande mais parce que Sadio africain la parce que Sadio ñëw na bees sàmm seen doomi réew moo leen gënal lii benn ñaareel ba ci côté business. parce que foofu dëgguma la tamit dégg naa Mahmoud bi nekk tàggat moom moo joxe xibaaru ne kii nu mu tuddati kii daf ko wax affaire noir de merde yooyu quoi affaire racisme yi léegi tubaab yi dañ mel ne gëmuñu loolu dem gëm yi nga xam presse allemand yi moom lañ wax weddi lii déjà kon ku ñuul victime lay doon toujours ci kanam tubaab yi quoi. ñaareel ba ci côté business toujours man su may wax football damay indi business parce que Adidas ñoo moom Bayern ñoo moom fédération football bu Allemagne compagnie Adidas Sané allemand la ci mayo li Sané di jaay équipe nationale Sénégal yëpp mënuñ koo jaay mayo authentique ndax ñun liñ mën suñu star yi mooy yaa fi ne de ay bomb alaya bi yow leen tuddee gàmmo gi ziar bi sabar gi mais duñ dimbale suñuy star te ñëleen nag liñ mën ci seen star mooy jënd sa mayo bu authentique jënd sa livre jënd sa document sa boo ko defaloon Sadio Mané ñu dagg ko dugal ko TikTok te tubaab bi du ko jënd TikTok day dem ci boutique bi jënd ko ndax nga am donc faral Sané moo ëpp avantage ci équipe bi faral Mané ndax moo ko gën ci wàllu business doomu tubaab la mais wane neen carrément que respecté wuñ Sadio Mané ci statut bi mu am li Sadio boolee bari premier prix Socrates ci àddina ba àddina tukki Sadio Mané ko njëkk a gañ histoire bu dul fay la mooy football kat bi gën a def social gën a rafet jikko te doon exemplaire xam nga ne Pogba du gañe loolu Balotelli du ko gañe Sadio gañe na ko ba pare jël coupe d'Afrique kii jëlul coupe d'Europe yóbbu dëkkam coupe du monde meilleur buteur Angleterre après 30 ans Liverpool mënut a jël coupe Sadio Mané jox ko respect bi yëpp dañ ko jël sànni ca xaj joxuñ ko respect bi joxuñ ko cër bi mu moom donc lii moo tax man ma yërëm Sadio Mané kañ lay wér ci gaañu yi parce que gaañu yi ndaw da koo sonnal xoolal sëriñu dulkat yi na dañoo liggéey Sadio liggéeyuñ ko c'est normal dafa changer club changer place ba mu doon dawee changer nu muy dawee changer rythme te at a ngi ñëw 32 ans la am c'est normal nag yax yi commencé yëngu gis nañ fi Michael Essien da daan fàddante ba bër seen mu nelaw ba bër seen ñëwaat mais bi mu amee 29 ans la commencé gaañu te ñun africain même buy ñaari at sax dinañ ko dagg ci at yi waxuma Sadio dafa wàññi nag mais xam ngeen fi may waxee dañuy wàññi léegi foog mu répercuté wu c'est normal mais changé na équipe club bi am problème dàq entraîneur am ki ñëw kañ leen koy comprendre ban effectif lay teg te Sadio dañ ko génnee def ko faux neuf Sadio mënul xaar mënul taxaw dafa bëgg équipe te du postam mais kenn ci ñun man ku ma yóbbu woon ci làmb xeex du ma dem mais làmb wax moom boo taalee micro bi ku taxaw ma lekk la ku ne ak la nga mëne donc Sadio Mané daal li mu gën a mérito ci sénégalais yi
du duulkat yi toog naan den koo liggéey ak den koo catu c'est normal football nii lay demee kenn ku ne na nga ko jàngal benn fàtte ñaanal ko te xam ne fierté Sénégal la ndamal Sénégal la mais ndamal Afrique la. mais jàpp nga ne mën na amaat ballon d'or quoi. non gëwuma ko Sadio pare na ci. du waxi ku iñaan du waxi ku xam ëllëg waxi kuy analyse football te yàlla tax la. ñi gën a jege ballon d'or Haaland la Kylian Mbappé Vinicius Junior su amee beneen mag mu ciy tegu dafay doon Kevin De Bruyne. kon Lewandowski Benzema pare nañ ci ñoom. Kevin De Bruyne ak kii borom loxo bi Benzema ci cadre football laay waxee mais pas sénégalais ma supporter Sadio. munoo changer club bi nga dem neewoo fa leader Ligue des champions ñu dóor leen tura ngeen di waaj a toog ñu changer entraîneur amagoo rythme yaa ngi gaañu ñu ne ballon d'or loolu ku ko wax da nga bëgg Sadio Mané mais tegu ko ci football. mais moom li muy nelaw la yëpp nii gars yi yow tamit parce que raw ñu ko lu bari day saani ay 2 bi leen ko rawee ak absence bu yàgg bi yëpp. bul fàtte ne Zidane dafa waxoon ne su ma daan entraînement benn kàddu la ma suma papa daan wax boo defee 2 duñ la jël ndax den naan buñ jàngale doomi tubaab yi ñu mën 2 defal 4 Sadio pour mu jël ballon d'or dafa war a def 4 fois effort yi tubaab yi di def. xam nga ne 2005 Thierry Henry moom moomoon ballon d'or mais dañ ko jox Ronaldinho pour côté sponsoru Nike. xam nga ne 2009 Wesley Sneijder moom moomoon ballon d'or ñu jox ko Messi ngir sponsoru Adidas. adduna dafa am nu muy doxee keroog bi Puma bi Ombro doon xaccoo ak Puma ak Adidas ci leen jëloon xale bu am 19 ans jox ko meilleur joueur européen Michael Owen. parce que Angleterre ko soxla woon Sadio Mané amul benn chance pour ballon d'or xanaa mu football ba matt nday bal bi dugal ko ci camp bi leen ko koy door a jox mais sans loolu du mun a jël ballon d'or parce que africain la sénégalais la te amul charisme leadership bandiwul amul saay-saay te méngoowut ak tubaab bi bañ war koo jël muy doxal business am quoi. kon daal mu wàññi paas bi daal di jéem a dugal tuuti rek. ma ne fekk mattul nday bal bi dugal ko ci camp bi du doon ballon d'or côté xam football laay waxee miin tubaab bi parce que man football bu passé l'islam moom laa gën a xam ci katt mi donc tey équipe yi soxla woon Sadio Mané bokkoon na ci Bayern bokkoon na ci bu Mbappé demoon Paris waaye mu ngi ci équipe bu mag équipe bu am culture équipe bu am histoire na sénégalais yi màndu dajaloo ñaanal ko yàlla ndax mooy ndamal Afrique mooy sagu Afrique te mooy staru Afrique. maa ngi lay gërëm Cheikh di la sant di am mbégte ak kontaan te teew ak yow